ci Ousmane Sonko lañ koy dooree parce que semaine bi bokk na ci actualité yi ñu jàpp ne moo gën a fës demoon nga tribunal. non jotuma woon dem nag. parce que dama jàppoon quoi waaw. d'accord bi may waaj pour dem après ci la verdict mise en délibéré bi wàcc quoi. bi mu wàccee ban lecture nga ci def Mansour. waaw lecture bi ma ci def mooy droit wu Ziguinchor ak droit wu Sénégal ak droit wu Dakar ñoo nekk benn donte composition tribunal yi. composition ñaari tribunaux yi en fait du benn. autrement dit le droit moom ak fu ñu ko mën a dagaane. wax dëgg neex yàlla benn la war a doon loolu man yàgg naa ko wax yàgg naa wax bien avant que par exemple que les avocats de Ousmane Sonko di saisir la Cour suprême. pour ce qu'on appelle nu ñu koy waxatee un référé liberté. parce que Ayib Daffé ñu ngi fàttaliku bi nga xamante ne bii fin septembre dem na ñaari yoon DGE. avocat Ousmane Sonko yi dañoo dugaloon li ñuy tuddee référé liberté référé liberté mooy. tawat boo xamante ne bii ki koy def via ses avocats daf koy def parce que dafa sentir ne une de ses libertés fondamentales ont été atteintes. n'ont pas été respectées. donc référé liberté boobu biñ ko defee suma juumalee ñëpp gis nañu taxawaayu avocat général Mariam Diop Gueye ni mu ci taxawee woon nga xamante ne moom jàpp na ni Ousmane Sonko mbébétu bëgg a jiite Sénégal warul tax ñu koy tere par exemple ñu koy jox këyit. donc aussi bi ñu demaatee Cour suprême encore une fois mooy keroog bi nga xamante ne bii le juge Ba par exemple dafa kase verdigu kii bi. nga xamante ne foofu moom état wu Sénégal moo fa yóbbu Ousmane Sonko via son avocat via son agent judiciaire de l'état. dafa kase yóbbu tribunal d'instance bu Dakar. tribunal d'instance bu Dakar nag moom jeudi. moom le juge ORT Ousmane Racine Thion moom li mu wax daanaka man dafa mës a dafa conforté man sama position même si ñun jotuñoo jàng droit. mais dafa am loo xamante ne bii nan la kii non man dama yàgg gëm ni fiche de parrainage jarul xëccoo parce que même l'avocat général Mariam Diop Gueye aussi tamit loolu la wax donc moom nee na carrément c'est au conseil constitutionnel. de dire de prononcer qui doit être candidat et qui ne doit pas être candidat mais bu nekkee conseil constitutionnel dafa nekk loo xamante ne bii genre incertitude la pour ñi nga xamante ne bii ñooy xëccoog Ousmane Sonko donc ñoom finalement c'est à travers les canaux administratifs fa la ñu mën a jaar pour ngooy ci pour fiche bañ a génn parce que xam nañ ne bu fiche génnee am parrainage jafewu ko te bu am parrainage bu ko dee am parrainage jafewu ko yeneen mention yi bon amul benn condamnation boo xamante ne ci procédure yi ko concerné yu définitive la donc loolu mën nañ dem le juge constitutionnel ne OS il est candidat et là bu boobaa ñoom seen i calcul ak seen i yalwaan mën na doon loo xam ne dafay këpp donc moo tax xeex bi nii yëpp loolu la quoi léegi nag le juge ORT moom gis nañu il a rendu son ordonnance je pense un document de 14 pages il a carrément demandé à ce qu'on réintègre Ousmane Sonko comme l'avait dit le juge Sabassi Faye de Ziguinchor. Il n'a pas perdu du temps il a sorti son ordonnance le lendemain en moins de 24 heures donc normalement lundi ou mardi l'émissaire mandataire de OS bu demee DGE bu ñu kenn wax fii naan non parce que affaire yi jeexagul et cetera parce que le 3 juillet président dafa waxoon ni bépp décision de justice boo xamante ne bii génn moom dana taxaw temm pour ñu appliquer ko peut-être bii du décision de justice boo xamante ne bii daf ko arrangé loolu moo tax ñuy tendee ko ak di xëccoo mais li nga xamante ne bii mooy li ñëpp constaté te ñi jàng droit aussi tamit féeti ñu ci kaw ci wàllu xam-xam boobu ñu ëpp ci ñoom wala ñi nga xamante ne bii seen aqulaay taala la ñuy wax non franchement xam nañu kayit yi moom dañu ko war a joxe. mais parcourir nga ordonnance bi n'est-ce pas. non parcourir naa ko parcourir naa kii nu ñu koy waxatee les quelques pages gis naa les motifs et cetera parce que boo xoolee moom ordonnance bi boo xoolee de am na ci yoo xamante ne c'est des rappels yi c'est des visas et cetera yi c'est des moyens. voilà mu ngi noonu je l'ai parcouru. mais bi nga ko parcouru allez-y waaw li ma bëggoon wax mooy bi nga ko liiree ba xool ko ba pare. est-ce que jàpp nga ne fi mu toll nii Cour suprême ak
conseil constitutionnel moom amuñu benn excuse pour ne pas valider la candidature. man de le juge ORTD ni mu motiver affaire bi li booy di wax naan fatt fépp non ni mu ko motiver de man. fatt na fépp waaw man li may xaw ma daal nu muy demee mais daal man wax dëgg na yàlla jànguma droit mais laajte naa. xaw ma nag le conseil constitutionnel moom dégg la cour suprême en cassation dama xamul daal fan la ñu war a mën a jaar ñoom ba par exemple confirmer ñoom la radiation dëgg na yàlla waaw le juge en question moom vraiment il a motivé sa décision léegi nag attendons de voir ba pare li ci gën a am solo. mooy lueur d'espoir mu ngi continuer di amaat parce que nit ñi dañu demoon ba jàpp ne Sénégal saa waay droit amatu fii et cetera magistrat yi nangam ak nangam. ñu leen di fàttali ne Sénégal yàgg na am ay magistrat yu am solo démb maa ngi koy wax ci benn plateau nga xam ne Y'en a marre daanañu manifester le 27 juillet su ma ñëw juumalee le 25 juillet ñu jàppoon caat bi ñu ko jàppee yóbbu ko et cetera mu def fa 2 jours boo xoolee élément de confrontation bi nga xam ne moo tax sax presque loolu moo ko setal élément boobu ñu ngi ko jëlee woon chaîne bu ñuy wax Canal Info au lieu de Canal Horizon dama jum démb donc après bi ñu ko tegalaatee ñu ne ko yaa wax lii mu ne maa wax lii mais en réalité tuddul Abdoulaye Wade parce que magum juróom-ñetti fukki at bu dul wax dëgg kenn bugg ko ci biim réew mais bu la neexee nga ne sa maam bu dëkk dëyaali ngay waxal bu la neexee nga wax sa benn nijaay bu dëkk Ewol ngay waxal Ewol moom ngay waxal et cetera te moom à l'époque ki tax en réalité denc ñu ko même si le ministre de l'Intérieur d'alors a fait une pression sur le procureur de la République de l'époque Ousmane Diagne mais biñ ko indilee loolu mais daf leen ne carrément moom amul benn indice yu probant yu mën a tax muy placé sous mandat de dépôt le jeune Y'en a mariste Alioune Tine aussi on s'en souvient le 27 su ma juumalee le 27 janvier 2012 bi ñu reyee Fodé Ndiaye ci ëllëg sa mais dañu dem jëli ko bi ñu ko jëli jee c'est son avocat maître Boukounta Diallo qui est toujours en vie moom moo ko jël yóbbu ko këram et cetera. Fodé pour rappel était un policier oui. malheureusement bu ñu faatoon ca wetu. Colobane la woon ay jeunes am nañu ci jàppoon sax. dooroon ay xeer apparemment. voilà donc tànn ko embuscade ko yàlla yërëm donc. kooku tey Alioune Tine bi ñu ko jëlee je pense Hann Bel-Air lañ ko yóbbu commissariat bi nekk foofu je pense c'est une dame qui l'a entendu mook Alioune Tine sax ils se sont Alioune Tine dem na fi États-Unis gisanteeg moom foofu ba ku jigéen ki doon ko xamale ko le commissaire en question mais en réalité li tax moom aussi tamit il n'a pas été il n'a pas été retenu aussi longtemps dans les liens de la détention de la détention mais c'est grâce comment dirais-je encore à Ousmane Diagne encore on se souvient le 2 mai 2013 lors de sa passation de service entre moom ak l'actuel président de l'OFNAC je pense c'est Bassirou Gueye qui est le président de l'OFNAC n'est-ce pas oui. Présentement ancien procureur bi ñu def passation de service il a carrément dit je n'ai jamais été un procureur du gouvernement te loolu ça en dit très long juge Ousmane Camara du temps de Mamadou Dia on s'en souvient moom réquisitoire bi mu defoon réquisitoire bu jàppandi la woon bu woyof la woon pour Mamadou Dia même si dans la haute cour de justice à l'époque parce que lui je pense il était procureur près de la haute cour de justice il y avait des députés ñoom voilà finalement le tribunal spécial de l'époque avait prononcé vraiment un verdict boo xamante ne ay 4 autres ministres je pense Dia voilà donc peine boo xam ne c'est une peine lourde donc fii le juge Kéba Mbaye j'en oublie d'ailleurs kooku defe naa ñëpp xam nañ ko parce que c'est un contemporain que Dieu l'accueille en son paradis xam nga donc Sénégal yàgg na am ay juges yoo xamante ne bii wax dëgg na yàlla dañuy tëddee njaaxaanaay di wax droit di am ay valeurs quoi en réalité mais en fait ñun ñu sax lu tax lu ñu leen xam parce que on ne s'intéresse pas trop à la chose judiciaire beneen bi daf ci bëri ay magistrats yoo xamante ne ci yenn poste de décision yi accédé wuñ foofu donc moo tax ñun ñu leen xam mais Sénégal bëri na ay juges yoo xamante ne sëñ bi Dior Fall Sow et cetera donc bëri nañ des magistrats c'est des magistrats mais qui ne se souvient pas récemment de par exemple de la conseillère à la cour suprême Aïssata Diallo Ba
qui des sources révèlent qu'elle a refusé de signer l'arrêt de la Cour suprême rendu une justification etc. Donc parce que moom d'après les sources qui nous parviennent elle a dit kase égal atte dañuy kase kon dañuy atte mais pas ay renvoi. Donc je pense que ni Sénégal il faut que certains hommes politiques reviennent à la raison, que l'opinion aussi construite autour de voilà magistrature bi da ngay waaro et cetera loolu am na fépp, am na ci chauffeurs yi, am na ci journalistes yi, am na ci hommes politiques yi, am na fépp. Donc il y a des gens. Oui. Pourquoi li war a nekk règle dem bay nekk exception surtout en matière de justice. waaw mais parce que li tax loolu am mooy dañu gis ni depuis 1960. homme politique bu fi am yenn envergure yi dañuy sukkandiku ci justice qu'on le veuille ou pas. avec des éléments judiciaires quand même yaa ngi dégg. tegal leen dëgg sax indi laay jafe-jafe Mamadou Dia je l'ai cité Abdoulaye que de fois il a fait la prison au moins dem na ñetti yoon su ma juumalee kaso xam nga peut-être Abdou Diouf rek moo échappé Macky Sall moo échappé gum personne ne sait yaa ngi dégg donc Ousmane Sonko gis nga ko Khalifa Sall Barthélémy Diaz mais la liste elle est très longue Karim Wade bëri nañu donc moi je pense que ni aujourd'hui dafa jaadu tey jii bu nit ñi amee loo xam ne dafa leen di naqari parce que yonent bi en réalité loolu moo taxoon sax yàlla yónni ko parce que c'est pour la justice au-delà de l'équité et cetera mais c'est dommage que au Sénégal dañuy gis ni homme politique bépp boo xamante ne yaa ngi commencé am envergure ñu woole à la table du dialogue à la salle des banquets mais boo bañee rek ñëpp xam nañ ni voilà li la ciy fekk xam nañ on va ouvrir benn parenthèse parce que yaa ngi wax dialogue lu am solo la on a vu ki nga xamante ne ni moom mooy Alioune Tine di woote à ce que mu am benn dialogue boo xam mën nañ ko woowee noonu dialogue pour réduire un peu coow li ni mu mel tension bi ni mu mel est-ce que fi mu toll nii mën nañoo dem ci ay dialogue dernière chance comme ni mu ko tuddee. non nii ba démb mu ngi fanaan Ziguinchor moom Alioune Tine nekk foofu di consulter xar tànk tubéyam di préparer les consciences à une élection présidentielle vraiment transparente waaw ba démb bu ñibbisiwul tey samedi ba démb il a passé la nuit normalement à Ziguinchor donc Alioune Tine léegi la ko nit ñi taxaw di ko xarab ñenn ñi mais Alioune Tine non force mobilisatrice la woon amul benn homme politique presque d'envergure bu amul numéro téléphone am bu dul déggante ak moom bu koy demander conseil keroog bi nga xamante ne bii Assemblée nationale l'acte de rupture a été scellé entre Macky Sall et ses amis politiques d'alors mais je pense que moom moo woo Alioune Tine wala non c'est Alioune Tine qui l'a appelé ne ko carrément ndax mën naa ñëw foofu def déclaration à l'Assemblée nationale Macky Sall lui a dit carrément oui Alioune Tine a rétorqué pour dire que mais vraiment ce monsieur-là il est courageux comprendre nga donc léegi la Alioune Tine ñenn ci homme politique yi taxaw di ko xarab et cetera mais par exemple fi mu jaar Abdoulaye Wade mais bu la ko nettalee da nga naan non donc xeexal ko pas xeexal mais c'est-à-dire les principes quoi fondamentaux nga xam ne c'est consacré et c'est le même dans le marbre constitutionnel de notre pays. D'accord. Tu comprends? Mais léegi nag ngay gis ay nit taxaw di attaquer Alioune Tine di attaquer voilà certaines forces de la société civile mais c'est des éléments yoo xamante ne bii franchement c'est des ingrédients importants pour la bonne marche véritablement de notre démocratie quoi. léegi Mansour ma delluwaat un peu ci li ñu doon wax mooy wàllu Ousmane Sonko mais dañu gis affaire bi dafa dem ba mu nekk guerru écrit. aussitôt def nañ délibéré bi aussitôt ñii di avocat état ñoom tamit bind di xam le ne mbir yi jeexagul est-ce qu'on peut s'attendre à ça? Non man c'est la première fois ma gis état di xëccoog citoyen boo xamante ne njabootam la ci doo nekk ci du mën a jox kayit quoi en fait. Parce que pour les avocats de Ousmane Sonko, le juge l'a rappelé dans son ordonnance. Oui. Pour les avocats d'OS, l'État n'a pas intérêt à agir. Même si le juge, dans son rendu, il l'a rejeté. Tout à fait. Comprendre nga? Tout à fait. Donc, l'État a intérêt à agir. Bon, ça me convainc, ça ne me convainc pas. Mais à travers l'AGE, on te dit que l'AGE, les plots, l'État, ni nga koy waxatee ñu ngi ko ciy topp non mu ngi topp nit moom mooy taxaw défendre ko. qui est sous la coupole véritablement du ministère des finances et du budget je pense bien c'est comme ça c'est ça l'appellation. xam nga mais ce qui est déplorable. ci lii mooy mbir yi dafa taxañ a jëme wet quoi ça dafa tolloowul xam nga tey ji bu doon
ah jéng daal. waaw xam nga bu doon tey jii dans la procédure. dans la procédure. de retrait des fiches. képp ku ñëw comme ni ko yoon mayee képp ku ñëw yaa ngi dégg ñëw jël fiche dañ lay jox fiche. parce que en fait coow li c'est l'acte de radiation. parce que mais xam nga bu nekkoon ne radiation rek la ñuy am du am problème mais radiation dafa am lu ci topp maanaam dañu def radiation maanaam dañu radiation bi kañ la le 30. non le 31 juillet. le 31 juillet. jàpp bi kañ la. c'est du juin. non jàpp bi le 28 juin. non 28 juillet. vendredi 28 juillet su ma juumalee. mais jàpp mooy jour bi exact. radiation bi li ko waral mooy contumace bi mais contumace bi dafa am lu ci topp dañu ne contumace nit ki boo ko jàppee mu nekk contumace mais nga jàpp ko ça c'est de plein droit. mais ñoom élément de langage bi ñu jël ligne de défense bi ñu jël mooy dañ ko jàppee ci leneen. c'est ça le débat. te man li ma gëm mooy contumace bu ñu ko jàppee am na sax ñu ne même bu ñu ko jàppoon ci ramasse yëfi day tëb. même bu ñu ko jàppoon ci ramasse maanaam mu génn ñu def contrôle de pièce d'identité yoru ko ñu jàpp ko tëb mais sama gars yi nee nañ ñoom loolu amul parce que dañ ko jàpp ci leneen li xew mooy ordonnance su tribunal instance hors classe de Dakar bi kon jàpp nga ne réglé na directement question contumace bi tey validation définitivement man li ma gëm ordonnance bi comme c'est rendu public on l'a notifié aux services centraux du ministère ci yoon loolu waaw dans l'intérieur waay non des réceptions OS à travers son mandataire bu demee dañu ko war a jox këyit. loolu laa gëmuma leneen. kon jàpp nga ne lundi moom Ayib Daffé war naa dem. bañ a dem war na fa dem doxantu naan café. léegi si yóbbaale ki daal. dem naa ni café foofu. loolu dara nekk ko ci di. Ayib dem du buy dem du yóbbu. waaw mais attendez c'est-à-dire loolu aussi mais attends c'est-à-dire avocat général de l'État avocat général moom moo ko wax. waaw dans son réquisitoire. du 6 octobre 2023. ca dëgg-dëgg kooku wax dëgg na yàlla kenn saxal ko dara rek ñu jox ko quoi. mais dañ ko war a jox këyit loolu mooy dëgg sëriñ bi. et si seulement si bu demaatee nag ñu naan dañuy xaar mu définitive nangam. waaw mais huissier en fait mu kii ko mu constaté ko. moo tax man lan huissier loolu mooy seen liggéey. la moo war a nekk prochain combat bi. non xaw ma luy war a nekk prochain combat mais daal bu demee ñu lànk ut huissier ñu constaté ko au fin de refus et cetera ñoom am nañ seen élément. est-ce que yow am nga réponse à cette question. au moment où ñu ngi naan ñu décision yi nañ ko respecté au moment où ñu ngi naan dëkk bi am na démocratie au moment où donc ñu gis ne yaa ngi wax ni ñu ngi dute sax naan lundi est-ce que su demee dinañ ko nangoom déet Ayib Daffé mandataire Ousmane Sonko finalement dans quel pays sommes-nous. man dama ko xam pays bi ñu nekk kay mooy pays boo xamante ne moom gars ñi moom parfois ils sont en rupture de banc avec le droit loolu c'est aussi simple que ça sa way këyit kese la këyit bi point kese fañ leen di xàjjalee boole leen ci wala génne leen ci non franchement du DGE quoi au fait c'est pas à la DGE ñoom dans l'effervescence du troisième mandat lan la ñu doon opposé bàyyi leen bañ dem conseil constitutionnel il a fallu que le 3 juillet le président sort de manière surprenante pour dire non même si après avoir dans son rembobinement après avoir mûrement et longuement réfléchi mais in fine duma def j'ai un code d'honneur ok waaw léegi lu tax ñu bàyyi fa loolu après léegi nag di wëriwaat feneen au niveau des services centraux du ministère xëccoo DGE et cetera DGE di génne communiqué DGE bi mu mujjee génne amul sax visa sëñ bi amul visa amul benn article bu mu visé amul benn article bu mu visé en réponse le collectif des avocats d'OS gis nañu article yi ñu ko en fait ni ñu koy waxee yi ñu ko opposé amul benn article bu mu visé benn pour quelqu'un qui est directeur général des élections au moins tu as une maîtrise vous avez une maîtrise au moins en droit au moins. mais est-ce qu'on peut s'attendre véritablement si bien sûr lundi Ayib dem ñu jox ko kii bi à 2 candidatures de Pastef c'est-à-dire Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye. de toute façon Pastef moom il n'arrêtera jamais de surprendre Pastef n'arrêtera jamais d'avoir des plans même si tous les plans ramènent à OS. D'accord. C'est là où Pastef te dit plan A B C Z. C'est OS parce que gis nañu avec la désignation de Bass Ndingler mais ñëpp gis nañu mobilisation bi am. et tous les plans renvoient à Ousmane Sonko. voilà regain bi am
regain bi am mobilisation bi am et cetera parce qu'il y avait une démobilisation suite aux 2 fiascos et du constitutionnel récemment qui avait cassé et renvoyé, et que en même temps aussi du rendu de la cour de justice de la CEDEAO. ñoom aussi tamit ils avaient dit que oui Ousmane Sonko ses droits sont respectés, même si cette cour là franchement man war nañu xoolaat ñoo koy composé, parce que yow mënuloo constater yow nit ku ñu barricade këram 55 jours nga ne ses droits sont respectés. Non, cette cour là franchement mais li ñu wax kenn xamul lu mu doon kenn xamu ko. Après boo ci waxee ñu non l'autorité de la chose jugée, mais attends, l'autorité de la chose jugée doit être juste, c'est ça la vérité en fait. xadi critiques yi nit ñi di def ci organes yi nga xamante ne ñooy àtte, c'est pas des critiques pour les salaires, non c'est pour en fait c'est pour construire davantage, c'est pour améliorer. Mais jibi mënoo taxaw nit koo xam ne 55 jours suñu mënul julli ci mënul dem fenn après nga ne ses droits sont respectés. Mais ñooñu wax loolu tey ku leen ko defoon mais bu doon dañu toll ci jamonoy jàng, est-ce que ñoom seen jàng dana àgg bu dee liggéey est-ce que dinañ liggéey mais 55 jours sëñ bi loolu c'est énorme. tuutiwul de. La preuve en est que son fils là nee na apparemment ça. Non mais attendez, non suite à une suite au comment dirais-je encore à la convocation de l'affaire Prodac. yaa ngi dégg. bi ñu gazé këram non bi ñu ko gazé ci yoon bi et cetera ba ci guddi gi ñu génn communiqué ñun dafa am ay vertige. yaa ngi dégg. ba ambulance wu suma assistant dem foofu. Mais il a fallu que les gens usent de leur intelligence, communiquer wax pour ñu doog ko bàyyi. pour ñu doog ko bàyyi. mais loolu yëpp la cour de la CEDEAO gisu ko. après mu ne ses droits sont respectés. Non mais attendez, on n'est pas sérieux ñu. On n'est pas sérieux, non mais on n'est pas sérieux quand même. loolu nga ne c'est respecté mais droit yooyu dañu ko respecté. Ah mais attendons waay bàyyi nit ñi. On peut leur opposer non-assistance à personne à danger, voilà mu ñu leen ko opposer. ak yeneen ak yeneen. ak yeneen ak yeneen yu mais attends c'est-à-dire xoolal. comme moom maanaam li xew 2021 ak 2023. lan lay wane li xew 2021 2023. lan lay wane lan lañ. non mooy ñun ba tey y a des fondamentaux qu'on n'a pas encore gérés. On a un hyper méga terra présidentialisme qui ne dit pas son nom, qui est capable de réduire l'opposition à un jus de presséa. loolu mooy dëgg waaw mais loolu am qui est capable de presser l'opposition. sa yoon nekkul ci ay droit, sa yoon nekkul ci liberté, sa yoon nekkul ci et cetera mais loolu moo am. am na loo xam ne non mais attendez c'est-à-dire loolu mënul yoon. loolu du yoon. Non mais attendez. Mais Mansour yoon en parlant de yoon donc on va un peu ñu dem ci beneen bi mooy ki nga xam te mooy